أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. su ngeen déggee suñu kàddu da ngeen di xam ni rek la daan xew moo xewati loolu moo di lan mooy bis bi nga xamante ni ci la ñuy sargal imaam yi. mbokk yi bis boobu war a nekk le 30 décembre di tombeek talaata fii ci sant yàlla à partir de 20h ci buntu jumaa sant yàlla ji ñu ciy woo ñëpp. ki koy taxawee di ko organiser jamono bu nekk muy suñu doom suñu xarit Serigne Fallou Seck yal na ko yàlla dolli sutura te mu yàgg koy taxawee. mbokk yi kon ñu ngi ciy woo ñëpp képp ku di jullit ñu ngi la ciy woo ndax xam nga ni bu imaam yi xewlee ñëpp xewle nañ ndax képp ku xewle da nga soxla imaam yi teew fa moo xam génte la moo xam céet la moo xam leneen la. kon su ko defee bis boobu nga xamante ni suñu doom ji woote na ko ngir sargal imaam yi di wute fu nekk ay teraanga di ko jébbal imaam yi ñu ngi ciy woo ñëpp te bëgg ñëpp jàppale ko ci. bis bi kañ la talaata la di tombeeg le 30 décembre à partir de 20h muy bu ñu jullee gee rek fii ci jumaa sant yàlla ji ñu ngi ciy woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw te di ñaan ñëpp teew te dugal ci seen loxo jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.